لا إله إلا الله لا إله إلا الله. ci ndigalul xalif général de Tidiane Seydi Aboubacar Sy Mouhamadoul Mansour ci ndigalu kan Cheikh Al Hadj Malick Sy Maodo ci ndigalu kan Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz ak mbooleem njabootu Cheikhul Hadj Malick Sy ci ndigal ak ci ñaanu Serigne Issa Touré responsable moral daayira sopp na bi mbokk yi Alhaaji Moussa Diop moo am mbégte ak contentement di leen yëgal Khadaratoul Diouma bi nga xam ne at bu jot daf koy amal ca Ndiol Gandiole jàpp nañu ko vendredi 19 avril 2024 ca Ndiol Gandiole mbokk yi bés baa ngi noonu incha allahu taala à partir de 7 heures ci suba ci la ñuy déparé Dakar dëgmal fan Ndiol Gandiole képp koo xam ne bëgg nga dem préparé nañu leen ay bus yoo xam ne gratuitement lay doon jokkoo leen ak Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niang moom mi nga xam ne mooy coordinateur bi ci numéro bii 77 645 26 22 Cheikh Ahmed Tidiane Niang moom ngay jot mu wax la fan ngay jaar mbokk yi moo ngi noonu bés baa ngi noonu Alhaaji Moussa Diop nee na ma wilaan ma ne ko waaw mu ne ma fàttewuma waa Tiwaawoon fàttewuma waa Kel fàttewuma waa Louga ak li ko wër fàttewuma nag waa Paal ñoom ñëpp maa ngi leen di woo mbokk yi Alhaaji Moussa Diop ne ma wilaan ma ne ko waaw mu ne mu bàyyiwuma dëkk yëpp rawatina nag waa Buntu Nduur rawatina Jalambay Mbambara Ngayna di ci woo waa Gémbang fàttewuñu Kër Bulen ak Rikot ak Touga Gantoor Kalafaan fàttewuñu waa Ndoyen fàttewuñu waa Ndëgët di ci woo waa Mboltim fàttewuñu Guyren fàttewuñu Mam Ngor dëkk yooyu yëpp ñoo ngi leen di woo ak mbooleem village yi nga xam ne ñoo ëmb dëkk yooyu mbokk yi di ci woo nag waa Njeben Gandiole di ci woo Tasner Gandiole di ci woo Pilote Gandiole di ci woo Moyit Gandiole di ci woo Mbumbay Gandiole fàttewuñu Gadga fàttewuñu Sowen rawatina Taare Bande ak li ko wër ak Mboyen mbokk yi dëkk yooyu yëpp Alhaaji Moussa mu ngi leen di woo ci Khadaratoul Diouma bi nga xam ne ci njiital Serigne Issa Touré lay amee ak ci digalu xalif général de Tidiane Mawlaaye Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mouhamadoul Mansour mbokk yi 7 heures du matin la ñuy déparé Dakar jaar fan xanaa Tiwaawoon jaar fa jógee fan dem Kel jógee Kel dem fan xanaa Louga jógee Louga dem fan Paal mooy dëkku kan maam Alhaaji Rawxaan Ngom bu ñu fa jógee nag dëgmal Ndar ci buntu hôtel Méridien fa la ñuy daje dëgmal nag ànd ak délégation bi jëm fan Ndiol Gandiole ci jiital Alhaaji Moussa Diop mbokk yi bés baa ngi noonu kan mooy invité d'honneur bi Alhaaji Abdoul Aziz Mbaye bu Tiwaawoon moom mooy sunu invité d'honneur kan moo koy waxtaan Alhaaji Ibrahima Fall moo yore waxtaan wi Cheikh Ahmed Tidiane Niang moom ci boppam moo jiite jàng yi moo koy animé mise en place baa ngi noonu 4 heures lay doon insha allahu taala ci teewaayu mboolem muqaddam yu tariqa bi mbokk yi Alhaaji Moussa Diop nee na ma wilaan ma ne ko la bayka mu ne ma bàyyiwuma fenn bàyyiwuma ñenn bàyyiwuma kenn bàyyiwuma fépp woo naa ñëpp Ndiol Gandiole ngir ñu màggal naasiril aq bil aq